Sama gars, kepal saya ngen sey buma ñewé saad ñu géré lolu boy après mom lolu nonu boy mo bëgg sa affaireu ngaaka ngaako yi li wa sama gaay eh moy lolu gën mo ñewé nañ tégg ha légui légui ha eh gën wala bok yow ñu lolu seeni tank ya boy ñi du dara sama xari lañ rek da am business bu doon géré kon yow yamba bi ma la téréne ba légui yaangi ci ya boy ban yamba ngay wax sa bes bu police tege tankam fi ci keur gi may japp sa loxo jebal la police te jour bobu nga may mujjé gis ma adina ju tukki ah maire bi lumuy tek ni ay boy ay ser lañ quoi xol business bu ma indil ni rek boy suba kel ay boy mo ñëwé sa nañ zéro lolu quoi Liberté, je ne sais pas si je suis libre. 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 Je
yow nak ya am stress tok fi di khalataka aka joya musuma la gis nga reetan Mariam da nga joy rek te suma amone suma ñëw la fi fek duma fi sax tak sama tank ndax ëgguma fi ñëwé mère da nga bëgg dé toga chef de vite fait mu ray Come on, bye. Yeah, tamran luma lay tegal ni ful dollar nak lum la ci jox lum la ci luñ ko facturer mën nako doubler jox lako est comprendre nga ñu xol na lañuy def nak nga jema genn ci li nga nek ni est comprendre luma lay tegal ni legui legui ñu xama xamnañ def quoi jema genn ci milieu bu metti bu ñu nek ni yeah yow nak xama dama la wolu champion nga der nga motax mo na xaar ma ñew xama tegal ak yow parce que yow do ngaaka xam nga tamal lu muy deme ay tok fi ne di xaar indi wul dara seug bi xam nga la gis nga nag yi ni nga tek sa beut nag yi mom moko dañ mako denk gis nga man yoruma ay nag yoruma len ñaare nag la yor ta dañ mako denk lool la bëgg mu leer set bop nag yi ni demul yeena may deg joxaw mako de gën ki da ben degul re comprendre mo est ce do ko expliquer dal ma dajal ko dajal ko xam nga numuy démé nag yi dañ koy def wéccé som bobu nonou ñu def ci invertir ko ci lenen c'est ainsi beureube bi boudé dalay jaay pere xol man ma géré ko yow xam nga man soulager lepp la mëna géré amu dara luma teur ci town bi fi boudé dalay jaay pere ak ay business yoy xolal ñu géré ko mais wéccet bobu nonou ci nag yi ni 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 après ñu xol wéccet buñ ko jox rek nga kutsé wat ko ñaari seul yu ndaw rek tégaat ko fi yarat ko gën fall gis nga yow da nga ñëmé risque man damay liggéey fawuma li ñuma denk duma ko jëne duko asalo lu su mën tam man lañu wax duma ko def le yow xana dégo lu tuba bi wax kin risque rien na rien loolu tuba bi wax re jangumako mais man xawma li nga wax manam taun bi fi ñu tollu ni bo risqué wul do am dara gaan duñu risqué li ni ni wéccet genn yow xolal li ngay dund essay ni may waxe yow yoro deureum yaay ni malay abou talu sax nga ne yoro talu yeen fa la ngeen bëgg wala ngeen fogg yow ñaar man ngeen man nax yeen nax ba yobu nagi nagi da dul dem nagu jambour la de ko ma xana du mako jëris tamit ko def ay yow lan la lo bëgg yow da nga metti de yow xamoko lay neexal de yow ñu ñëw di la tégal ay projet pour nga gëna ci xarnu bu metti bi nga nekk yow nga amo sax fo fanan ci ser la yow nga ka nga de yow do dara ndaga de seun bi xam nga la man nagi nagu jambour la du ma len ko jox dimbalu ñu business du ma lay wax du ma la jox nagu jambour de man lañ koy jox yeneen ñen bama lañ koy jox proposer business ak sa ngandim seen yu ngand yi ngay tax yow na nga rek ko nga yow wëro gën za waro won tuddu ay waxi seen quoi lool bu ci na lay am nañ dem mom xaral on nañ dem nañ dem wala nañ dem la la yow dafa melni yow essa liñ lay wax yow da nga bok dox nga la
ñalay wax ay foraga ngay jëné sen pour doré sa ngal ñu lool nonu quoi bobu dara néw ci gën yow ñu lay tégal projet ngeen do jël ki wërul do ñu ñu jël nagui dem jaago amu wé ci sa téré loxo bi sa bo bi nga waro tax ko am ko wé ci yow nga yow wëro fu nga tax nga ñaan yow mo loolu yow ay tan yow jox la bintu ci lo nek sa va yang ci jam dañ nañu gisse kay waay depp école kay billahi o sa va sa va alhamdullilah lox yow dara dama gennon doxantou rek ma tok fi di noppal nga naaj daf tan ah lol la kesh sa va yang ci jam may ni dañ nañu gisse da jam git nañu gisse kay depp école billahi yow waay gay ni fa waye lima jaaxal mo dip bañ mané na nga arrêté ba légui daf ma metti parce que ni nga nekké école mën jang ba bëgg dé di concentré au sérieux tamit a metti na ma xawmu loolu moko waral dé waye suma sañon da nga ñëwoon parce que amone nga avenir école loolu motax nga arrêté jang tolloon ci ay situation loolu motax ma arrêté sama jang bien vrai que nak non la ko mëné won té bëggoon mako aussi ñu xam nga parfois situation dafa wi toll day gën nga baye parce que sama yaay amul lu ma fayalé té sama mag bu goor situation demewul non té yow gis nga souvent chaque fin de mois dañ ma daan dak tax daal ma obligé né na tok baye li mo yak sama jang way amu ben mbokk bu la meuna jappale fayela nga jang bintu mbokk nga may wax mbokk tay xana xamone gis nga samay mbokk man aka ñoo am mais ñom diñu sétane ñuy gën di ñak lool moy seen mbekté té lo ci xamul gis nga sam papa ba muy dund amul lum leen defalul ci kaw suuf mais depuis pa bi dem ba tay duñu sax gesu tay situation yi ñuy dund yépp ñom ñoñu ko tek wax nga deug de mbokk légui mom tour bi rek café nek ay man waru na de way yalla baxna li yépp natto la rek ta dina jeex yalla mom kum gëna bëgg rek lay tek natto way yow da luma lay wax moy na nga am sa ful am sa fayda nga garder sa dignité ak sa valeur ak sa situation bo meunti nek yon bi nga nek mom bo ci jogul mom inshallah dina ba del julle rek di ñaan yalla inshallah lepp dina ba yalla ba na way xamna na may ñu dama xawa ya xam way xamna na may dang may jox sa numéro après ñu dégganté ndaysan yoratu ma téléphone parce que ci situation bi tollon dama obligé jay téléphone bi pour régler yenn ci lolu dem mo yalla ba na xamna kon dama lay expliquer suñu ka bo amé temps rek nga ñëw ñu waxtaan taxawal yow yow boy nda yow lala yow boy ma bëgg la jël dund ak yow lu neex lo xamanteni ni xolal amul benn goor yalla bu ko mëna def ci yow ngay nekk fi di tek ay businessu ngaaxa te len la lay xamal de fi do fi joggé ta joxoma sama baatu waaw yow yaay ki nangu force yow man ak yow dañuy genn force yow
wala déggoma yow yow déjà da nga ñak jom jom zéro vergogne zéro yow amo jom amo vergogne amo loyros xamo fo tek sa tank do goor yalla fek nga yow man nawlo mala yow man lan la wara xol ci yow man ba genn ak yow yow gis nga ma est ce que yow xol nga may sey beuti ndaw yi xep nga xol ma yow la deg lu waxal ba pare bo ma la bëgg nga nek nit yang may kat ci bop ko ñek suñu buntu kër ak patu lampe yek fu ma tourner gis sa bop bu ndaw bi nga may saf jassit yow ñaata meuf ñoo na ci kon gi waxuma la au side bi de ñaata meuf ñoo na ci kon gi da top ci kenn mu lay toroxal daw ba ren yow nga ne do bay boy du man ak lolu momay dundal lolu moma neex ci yow li nga wax ni ne nga wërna meuf yu bari war nga set lan mo tax ma bayaleen fa ñom ñepp ñew ba ci yow ne yow la jël kon c'est parce que amna lu taxaway wala yow dego li ma lay wax ni limay pilike kon dego wala nga yaakaar na ma nekk ci ay gënd affaire yoy boy dama lay jël force dañuy live lu neex man ak yow yow sa faté na nga do jone rien à foutre avec toi taxawal mëno go dem dé defal ndank man la soulager way xamal la nga régler est ce que yamay dégg soulager way tialé lan la tialé bal na ko zéré moy mako na ko zéré koy ki relation bo xamantene force la bu dem sa lamine yow xamal la bu len ñu fonto mo len nit ñi nit ñi mënu ñu tok fé di dalu bo ba légui ya nga dégg ngi nek ci koñ bi ni di pratatate di lan la lu seen problème yo ñaar bo yow ki ñaata yoon ma koy top diko reub rubu bu demé nan boy bi xolal boy bi dañu wara dundu man ak mom lolu xolal yalla moko dogal bu yag muy nek fi di piliké lu amul boy bi dama koy jël sama gel la wara doon cialla yow boy bi warna ko jël mu may gem lolu amul boy bi dama ko wara jël ma gën fossu nang koy doxan sama gel la wara doon waxuma la dama koy doxan de sama gel lay doon amé lolu nice cialla do ci wax kon yow wa woy man séta tuma ci sax ay tialla yow ganara nga wa tialla amul tialla amul dara waaw ok li débé tuma ci yow da nga wor ok dama amul ma xam yow xol xamal la déggoma xana yow woy mu nga nek ko la mo nek ni da nga dof dof lo xada ma la gëna nan kan téyo nekkal nit relation du force gënuma ak yow lan la wala bëgg nit rek force la